koy filmé da ngay wër. damay wër ah. damay dem si oto bi taxal président kii bi quoi. fii rek ñoom la waaw muy sama morom ñi nga xam ne baaxul de nekk ay liggéeykat ak ñi nga xam ne mooy ñoom àll suban parce que bu ak sunu bàjjan sunu yaay booy doo ta dara bari doo di jóg fii nii ñuy wax waxi passé koo ko wax mu ree la moo taxaw jóg na ñu ñaanal di ñu xelal di sant nag suñu kilifa géeyam muy Moustapha Diakhaté lépp loolu foofu di sant ñëpp daal ndax ko lim tuur rawatina nag suñu trésorier Cheikh Mbaye Ndiaye mention spéciale à lui waaw coordination bépp ñu ngi leen di sant di gërëm tamit boo leen coordonnateur kër yi nga xam ne si village environnant yéen a ngi fii teew ñu ngi leen di gis mais nag buñ sañoon kenn bu ne jël kàddu mais ku xool waxtu bii jot xam ne loolu lépp xaju fi mais li ngeen di sant di leen gërëm ñi gis nañ taxawaay bi doo ko ëpp di toog yor xaar lu ànd ñu ci caravane bi yëpp di sant tamit waa wàllu ñi nga xam ne lañ àndaloon ci élection législative ñu ànd bu rafet nag ak ñoom yàlla ñu am ci liñ jàmm waaw di wax président tey da ngaa ñëw Cilmaxa nag ci taarix boo déggee tur bi day am fën la yóbbu day la yóbbu histoire yu bari parce que bu mënuñoo wax histoire Lat Joor te du ma tudd Cilmaxa mënuñoo wax tey histoire Maam Borom Touba rek du ñu tudd Cilmaxa du ñu wax histoire Maam Malick te du ñu tudd Cilmaxa parce que borom xam-xam yooyu yëpp daje nañ fii di la xamal nag Cilmaxa nag tur wi moo jur jëmm ji boo xoolee sunu tali bii mu jaar donc fii bu ko gis ku ne di nga xam ne Cilmaxa dof beneen bi si topp mooy wàllum santé am nañ problème boobu aussi wàllum éducation gars yi am nañ problème boobu réew mi daal emploi des jeunes tamit même que démb bi nga jaaree ngaay gis nañ nga jaar si coordonnées mais ay doomi Cilmaxa ñi ngi foofu di liggéey si coordonnées mais amuñu ko leen jàppale ay doomi Cilmaxa ñi ngi fii tey di liggéey ci Jakarta yi te amuñu ko leen jàppale maanaam secteur boo dugg doomi Cilmaxa yi ña ngi koy góorgóorlu te xaaruñu kenn si lenn liggéey rek ñu dugg day jël ànd bi ñu ànd
bii ñu ànd ak yow nii ku xam Pastef xam ni nekk Pastef dafa métti parce que du la ngay dégg du la ngay gis mais teewul ñu reculer benn yoon te incha allah dañ ciy dem ba jeex buñ ci ragaluñ ci daayuñu ci ñu nag yow ba 2024 incha allah ñu lay jaajëfal baax di nuyu ñëpp gis naa taxawaay ñi ñëpp di leen sant di leen gërëm bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk ci xam kel ma asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen masaw ndax xam naa ni yàgg ngeen toog di ñu xaar di leen gërëm it ci ni ngeen ñu dalalee nii ngeen ko defee ndax mobilisation macha allah donte rek nemmeeku tour bi sax jubluwaay bi dëgg du woon ay meeting yu ñuy organiser ndax xam ngeen ni new ñu jamono campagne et dem fekki nit ñi seeni kër wala dugg dëkk bu ne seet ña fay kilifa ñu nuyonteeg ñoom parce que ñaare boo nuyoo kilifa yi dafa mel ni nuyoo gaaw ak dëkk bi yëpp waaye gis nañ bi ñu doole nemmeeku tur ba léegi fuñ dem rek Sénégalais yi dañuy génn massivement dalal ñu loolu la ñu gis fii tey ñu ngi leen di gërëm di féliciter ñi yor liggéey bi yëpp jiital ci coordonnateur ak équipe am bi muy ay jeunes yu dynamique ñu am pas-pas ñu am conviction ñoo xam ne ñoom ni ci projet la ñu bokk nañu ñoom ni ay xalaat ak gis-gis moo leen booleeg ñun moo tax doonte gisewuñu doonte xamantewuñu dañoo xar seen tànk tubéy pour taxawal jëmmal parti bi fii ci Thilmakha ak li ko wër loolu mooy esprit Pastef waaye di gërëm it xam ne dañoo suñuy naataangoon ci politique dañu lënkaloo joxante loxo ngir jëree fi li bon li fi ne muy suñu mbokk wàllu Sénégal rawatina waa PDS yi fi teew lii rek de moo koy réglé élection yeneen ak yeneen bi ñu tasaaroo ku nekk dem gis nañu fi mujje waaye bi ñuy bokk joxantee loxo bokk ndey ak bokk baay defe naa tey assemblée bu dul woon ay njuuj jaaj ñëpp xam nañ ni opposition moo fay majoritaire waaye ak lu munti am rek opposition doon na majoritaire ba noppi parce que moom mi yor réew mi fi mu ne nii téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-benn la am kon eggul juróom fukk téeméer boo jël ñeent fukk ak juróom-benn la am donc eggul juróom fukk amatul majorité fii ci réew mi kon nañu continuer di joxante loxo ndax réew mi lu koy soppi day dépasser waxu parti politique naam kenn ku ne am na foofar waaye lu koy soppi mooy citoyen ñu jiital ni ñun ñëpp citoyen Sénégal lañ te Sénégal dafa nekk en danger kenn ku ne farata la ci moom mu jiital intérêt Sénégal ñu jëlee fi danger bi fi nekk te danger bi yéen ñëpp xam ngeen ko mooy Macky Sall ak ñi mu àndal. bu loolu weesoo nag dinañu waxtaan tuuti ci li ñu bokk muy réew mi
coordinateur am na lu mu lim léegi ci ay jafe-jafe wala moom dem nañu kër borom dëkk bi di imam en même temps mu am lu mu lim ci ay jafe-jafe waaye jafe-jafe yooyu dara ump ñu ci woon ñun ndax li wokk cilmaxa moo xuri Sénégal yëpp nag yëpp képp ku ne am nga sañ-sañ nag ne man sama dëkk bii laa am sama tali bi sama poste de santé bi sama courant bi sama tool yi sama ndaw ñi amul liggéey kenn ku ne am nga sañ-sañ wax ko sa dëkk waaye du lu ñu mën a saafara ci ab dëkk moom dong moo tax ma ne fi mu ne nii ñun ñëpp dañu war a jël suñu yitte yëpp suñu xalaat yëpp suñu gis-gis yëpp waaye dañu war a jël suñu doole ak suñuy démarche li ñuy def suba ba ngoon jot pour réew mi ñu jëlaat ko teg ko ci loxo waa réew mi parce que dafa am loo xam ne gis-gis la bu yaatu boo xam ne ci état lañ koy dëxëñee ci état lañ koy nase appliqué ko mbooleem seen Sénégalais yi gis ko kenn ku ne gis ci wàllam waaye ku ñëw fi ne leen yéen ci baxa mun naa régler seen problème te dëkk bi ñu mujjee balaa ñu ñëw ci maxa ni mu tuddati sax Kër Mañaaw seen problème réglé wul kooku waxu leen lu am waaye ku leen ne Cilmaxa mun naa régler problème am te Dagana wala Kaffrine wala Kédougou réglé wuñu problème waxu leen lu am moom réew mi benn bopp la da ngay jël lu mel ni nit dafa am ay cër am loxo am tànk am ay baaram am bopp benn mënul dem bàyyi sa morom moo tax Sénégal dañ koy defarandoo ñun ñëpp gis ko wala ñu continuer delloondoo gannaaw te defar Sénégal googu nag ci lañ toll parce que li ñu weesu yëpp ay élection la xam ne élection yu ñu mën a ne élection locale la bu ngeen tànnee maire fii maireu Cilmaxa la waaye maireu Cilmaxa ak ku mun doon xaw ma ko sax de mais bu doon sax maire bu dee maire bu baax la ak nu mu am yéene defam dina néew ndax ni ñu dëxëñee état bi niñ ko tëralee collectivité locale yi maire yi dañ ko tëgg boo xam ne collectivité locale warul am doole ba war a mun a def lu bëri man mi di wax ak yéen maire la lu bëri ni ñu dëxëñee affaire bi parce que dañ doon bañ nit ñu def ko maire mu réussir ba ñëpp gis ko bu ko defee Sénégal ne ah kii de comme def na lii ci dëkkam buñ ko joxee réew mu defar moo tax Khalifa Sall bi mu commencé liggéey Ndakaaru ba naan day dem lebi 50 milliards pour defar place de l'Indépendance ak yeneen yi ci lañ ko créer dossier rapidement yóbbu ko kaso moo tax mairie amul doole mën na am yéene ak li tuuti li ko état bi di jox ci transfert yi waaye pour mu régler problème mu tali yi régler problème mu dispensaire yi régler waaye nag ñi ngi jëm ci ndeyu élection yi élection bi nga xam ne ca la ñuy soppee réew ba faw wala ca lañ koy suuxalee ba faw Sénégal réew mi ni mu bindoo état centralisé la moo tax président de la république daf ci am doole doonte ñun ci suñu programme dañu ne loolu il faut ñu jëlee ko fi il faut ñu wàññi doole président de la république parce que nit kese la nit boo jël sañ-sañu réew mi yëpp teg ko ci loxoom boo sàgganul rek dina bew commencé rek jàpp ni dàmmitu yàlla la di dóore di tëje di reye ku ne ànduma ak yow mu ne tey ma pexeel la te du taxaw te du taxaw ci yitte askan wi jël alalu askan wi di séddoo moom ak ay mbokkam loolu nag bu ngeen gisee réew tugal yi ak li ñuy wax grande démocratie amu fa mooy fexe nañu ba kii jiite di président de la République naam jox nañ ko ay pouvoir parce que dafa am solo mais encadré nañ ko ba sañ-sañam am na fu mu yem waaye ci fii ñu toll nii
ak ci régime bi système bi di dox dama bëgg kenn ku ne ci ñun xam ni lay changer réew mi mi ngi jaar ci ñu fexe ba am président de la république bu baax loolu rek moo mën a changer leneen mënul changer réew mi ñaan yàlla waaye yàlla bay sa tool ñaan yàlla waaye yàlla bay sa tool ñaan yàlla mu tànnal ñu président boo xam ne dina jub loxoom set dina jiital intérêt askan wi ci boppam moom waxuma laa nag intérêt waa bitim réew dina am gis-gis ci naka la ñuy développer réew waaye dina doon un démocrate ba nga xam ne kenn ku nekk dina ko jox cër bi mu ko war a jox yàlla xool ci histoire u àdduna moo xam ci histoire boo xam ne diinañu ko nettali te mu nekk ci téere yi moo xam histoire boo xam ne politique wala science politique moo ñu ko nettali ku xool histoire u àdduna di nga xam ni yàlla jéppiwul kenn merewul kenn soxarewul kenn bëri na lu ñuy dal ñu koy jooytu waaye suñu responsabilité la ñun joxe ci misaal yu ndaw lan moo tax ñun ñu ne suñu dox yi ñuy dox dañuy farataal dëkku kaw gi bàyyi dëkku taax yi fële ne ñu ngi dem ci dëkku kaw gi ñaar ba ñett moo tax bi ci njëkk mooy dañu xam ñun ni ko bëgg a développer réew ci kaw gi nga koy développer réew kenn du ko développer ci taax yi ndax mbay càmm napp ak industrie mooy développer réew te ci àll bi la ñuy bayee dëkku kaw yi la ñuy bayee dëkku kaw la ñuy sàmmee dëkku kaw la ñuy defee industrie ressources naturelles yi ngeen di dégg yëpp zircon or phosphate ak leneen ak leneen ci dëkku kaw gi la nekk nekkul Dakar nekkul Thiès nekkul Mbour waaye mi ngi fii ci dëkku kaw gi koom-koomu réew mi mi ngi fii ci kaw gi ku bëgg a développer réew milliards yi ñuy xëpp ay jam ñaañu di tabax ay immeuble loolu développer réew milliards yi ñuy jël naan ñi ngi defar ay autorail ay stade ak ay BRT ak nangam loolu amul benn impact koom-koomu réew mi lu dul rek pour que réew ñun de am nañu terrain boo xam ne am nañu stade boo xam ne mi ngi mel ni stade de France waa est-ce que ñun ak France a tolloo France fi mu jaar ba war a mën def stade am ñun jaaraguñu ko duggaguñu sax ci yoon boobu waxuma laa ñu ngi fay jaar toll nii tabax koom-koom la ñu toll ñun tabax koom-koom ndax koom-koom mooy régler problème mu dund bi dund bu cher bi ngay dégg yépp ñàkk koom-koom ci réew mi bu dee li nga soxla da nga koy jéggaani ci biti la ngay lekk sax mënoo ko bay ci réew mi yow amoo koom-koom koom-koom mooy créer emploi man su ma dégg ñu naan emploi des jeunes samay mbokk jeunes yéen laay waxal fii léegi réew mi ngi doxee nii muy doxee du ngeen am emploi xaalisu réew mi la ñuy jël dajale ko di ko jox seeni militant nit ñi di ci noos waaye mënuñu créer emploi parce que pour créer emploi il faut nga tabax économie il faut nga am koom-koom secteur primaire dox secteur secondaire dox secteur tertiaire dox mais benn ci yooyu doxul nga damay créer emploi da ngay nax sa bopp investir ci dëkku kaw gi ba mbay mi dox càmm gi dox napp gi dox lii ñu yàlla wërsëgale ci ressource naturelle nga xam ne kenn xamul nu mu toll te lépp tubaab yi di ko génne ci réew mi phosphate a ngi fi zircon a ngi fi est-ce que gis ngeen ko lépp ngi génn ci réew mi dama yem rek ci département bi pétrole gaz sax mi ngi fi ci Gadiaga ndax ci département bi la ay nit ak ci am ay milliards yi milliards te waa département bi mënuñu ci am sax tali waxuma laa école sax du dox pour ñu régler problème bi foog ñu tabax koom-koom te nee naa koom-koom ci kaw gi lañ koy tabax moo tax ñu ne nañu dem waxtaan ak suñu mbokk kaw wax leen suñu yéene
ndax réew moo xam ne mënatoo sax jox jiw baykat bi semence certifiée mënatoo ko jox nit ñi engrais mënoo ko jox nit ñi mënuloo leen fay njëg bu baax ci lu tuuti liñ ci am ren ngooñ gi moo ëpp gerte gi ndax semence yi baaxul ba pare ñu ne la 275 lañ lay fay ci gerte gi amoo droit nag dem jaay ko marché parallèle ñu la ciy fay 375 wala 350 waaw est-ce que ñuy jiite réew mi am nañu yërmande ci askan wi est-ce que am nañu yërmande ci askan wi foofu lañ ci toll moo tax nag ñu ne leen ànd ak nag li ñu wax ni yëpp mooy seetlu nañ ñi dëkku kaw gi lañu gën a sàkk fii ci Cilmaxa gi ñu ne Macky Sall def na 10 ans ci bopp réew mi est-ce que mun ngeen ma génneel ñaar wala ñetti réalisation yoo xam ne mun nañ ne lii lu am solo la ñu def ci Cilmaxa amul de nii mu ñàkkee fii la ñàkkee nag fépp fu ñu jaar ci dëkku kaw gi fépp fu ñu jaar ci dëkku kaw gi waaye li ma gën a jaaxal malgré tout ça nag ñaare taax yi nga xam ne fa la ñu def alalu réew mi taax yi bu élection jotee lépp lay ñàkk waaye dëkku kaw gi ñoo koy dooleel loolu doy na waar la ñu gën a sàggane waaye man maay dooleel ki may toroxal Ndakaar lu def alalu réew mi yëpp te du gagné élection Dakar Touba Mbacké def na Ila Touba ubbi na fu hôpital bu bees tàq def na lii 10 ans musul gagné Touba du Ziguinchor du Kaolack du Louga du Ndar li may wax nii mooy capitale régionale yi yëpp da koy ñàkk te pourtant foofu yëpp def na fa dara waaye kaw gi mu seetaan ba ñu lot ñoom ñooy jël seen carte di ko jox doole kenn mënul ne ñàkk xam la jamono jii ñu toll ñëpp a xam fii ma toog nii ñëpp a ngi yor seen téléphone di xool ñi ngi ci internet bi ñi ngi ci Facebook bi ñi ngi ci yeneen ak yeneen ñëpp a xam moo tax nag fiñ jëm li ñu dëgmal dama bëgg ñun ñëpp ñu dégluwante li may wax dafa am solo de li ñu dëgmal surtout yéen jeunes yi li ñuy dëgmal fa la Sénégal mën a jóge baax ba faw wala ñu suux neew ma ba faw de waaye nu mu tuuti dinañu suuxaat 50 wala 75 ans jëm nii te lépp nag mi ngi ci loxo askan wi ndax bukki bu yabee waxambaane nag nañu waxante dëgg ndax askan wii moom mooy fal kenn du fi fal boppam maire du fal boppam député du fal boppam président de la république du fal boppam askan wi mooy fal ki nga xam ne nag bu bëggee day ñëw naxanteeg askan wi ne fal leen ma bool bi ci koo yëpp askan wi rek ci askan wi la ndax li ko fiy jëlee mi ngi seen poos ci ñi ko yoragum te dinaa ci ñëw Sénégal war nañoo weesu te gëm naa ni sax weesu nañu loolu en tout cas mi ngi commencé feeñ ndax soo seetee ñaari élection yi weesu li ci feeñ moom wane na ni Sénégalais yaa ngi yeewu de waaye war nañoo weesu fu ñuy tànnee lu am solo lu mel ni président de la république koo xam ne sañ-sañu réew mi yëpp ngay teg ci loxoom ci juróomi at te boo ko xasee ba teg ci loxoom mënatoo ko dindi tànk juróom at yi jeexul kooku duñ ko tànnee ci caaxaan kenn du ko tànn parce que kii laa bokkal kii mooy sama xarit kii moo ñëw jox ma 5000 ak t-shirt kii laa bokkal sëriñ kii laa bokkal dëkk bi ma dëkk déedéet kenn du tànn ci loolu bu doon ab japonais mooy jóge fële sax mu leer ñi ko jox réew mi mu defar ko ba mu ne cocc dañ ko koy jox kon nañu settantal bu baax ndax tey kenn mënul ne xamatuma di woote ci politique bëri na lool waaye yéen am ngeen ràññee li leen bàyyi fii ba heure bii da jox ñu leen 1000 francs jox ñu leen t-shirt digguñu leen lu dul yéen a ñuy déglu di ñu suivre ba am fu ñu egg ci seen xel ngeen jàpp ni lii moo war a defar réew noonu la amee ci Sénégalais yëpp
am na nag jéego yu jot a def ba egg si fii léegi coordonnateur wax na ko nee na bi muy door fii ñoom bi ñuy door fii jafe woon na am naa ni boo waral naan Pastef dañ la naan yéen xanaa ab daayira ngeen jafe woon na de tey jii nag ñi ngi sant yàlla am na fu ñu yegg te loolu dañ koy sante borom bi ndax fakastal yi ak ndëgg sërëx yi bëri na trop waaye yàlla lu mu namm nee nañu bi mu nammee li mu namm ci Firawna dafa màggal ki war a folli Firawna ci kër Firawna ci boppam bu yent yàlla Muusa loolu la olof naan garab gi nar a doon guy defe naa law bi du ko gis ba di ko gor yàlla suturaal nañu ba tey jii waxuñu ko pour fëgg dënn waaye ñëpp xam nañ ni ci langue politique bi guy lañ ci fi mu toll nii guy lañ ci de yàlla suturaal nañu waaye nag est-ce que dinañu nangu lawbe bi nga xam ne gisuloon guy gi bi muy doon du ndaw ba xëy rek romb gis muy guy mu ne xaaral ma dem jël sama semmiñ ñëw gor ko est-ce que dañ ko nangu loolu benn la ñaareel bi mooy li ñu dox ba yegg si fii dañ ko war a mottali te loo gis ci àdduna rek mujjantal bi moo ci am solo fi mu ne nii dañoo war a terminer liggéey bi fukki weer ak ñeent moo ci des ñu war a yeggali li ñu door loolu nag dafa laaj kenn ku ne ci ñun takk ndiggam ci dëkk bi wax ak sénégalais yi parce que am na ñoo xam ne xippeeguñu ba léegi waxtaan ak ñoom jarul xuloo jarul xeex am ngeen programme bu baax am ngeen ay leader yu baax kon yéen seen projet neex naa jaay dem leen ngeen waxtaan ak sénégalais yi li waa ji ne woon di Birame Souleye ne woon ñun duñu taal réew mi dañuy taal xel yi dem leen ngeen continuer taal xelu sénégalais yi ñaareel bi mooy fi ñu jëm ñëpp nangu nañ ni xare la xare nag ku ciy dem da ngay ut ngànnaay ngànnaayu xare bii mooy am carte électeur vous les jeunes laay waxal ñenn ñi am nañu buñ ko lem ñenn ñi am nañu waaye li ma leer ba leer mooy jotaay bii am na ku fi am nu mu tuuti fukki at ak juróom-ñett te amul carte d'identité loolu moom xam naa ko waaw kon léeg-léeg soo ñëwee ci jotaay wax carte électeur da ngay jéggi ñenn ne am nañ ko boo yemee ci loolu rek ñu yóbbaate la ñun waxuñu ñenn am ñeneen ñi ñàkk ne ñëpp am carte électeur parce que nit noo sopp sa Ousmane Sonko noo gëm-gëm projet bi te amoo carte électeur amoo njëriñ am nga njëriñ waaye amaloo njëriñ projet bi moo tax ñu ne kenn amul droit bañ a yor carte électeur mag ñi am nañ ko depuis ay at ñi ngi yor seen carte électeur fu élection jot ñu voté ji waaye ñun dañ ñoo féetale ndaw ñi nee nañ ndaw ñi Ousmane Sonko la ñu àndal te ba gëm ko waaye su dee ndaw ñi ñun la ñu àndal ñun war ñu woon ñàkk élection Sénégal ndax Sénégal statistique yi li mu wone mooy téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróomi ndaw lañu kon ndaw ñi rek joxe nañu victoire au premier tour ndaw ñi kese rawatina ak jamono joo xam ne mag ñi ngi fàq gën a far tax ndaw ñi léegi ci projet bi kon ndaw ñi laay waxal seen mag mooy waxtaan ak yéen seen baay mooy waxtaan ak yéen ndax sama taaw man day wote kon ku fi am fukki at ak juróom-ñett mat naa la bàyyi
a sonn wallaahi yàlla mi mu tiit seen avenir moo ñu tax a sonn yéen rek yéen ñuy tax a sonn yàlla mi ma tiim am nañu yërmande trop ci yéen te dañu xam fi ëmmi toll ak fi mu jëm suñu gàppul récupérer ko def ci liñ ci war a def yéen a tax ñuy sonn ñun soxlawuñu dara ci politique salaire u politique sax duñ ko jël amul lu ñu bëgg ñun ci politique lu dul rek jaamu ci yàlla ñaan yàlla ëllëg yàlla fay ñu li ñu doon daj ci suñu askan jaajëf sax bëgguñu ko waaye nag ndimbal da cay fekk loxol borom parce que ñoom dañuy fexe ba xale yi désintéressé wu ci politique gëmloo xale yi ni politique bëgg a gëmloo xale yi ni politiciens yëpp ñooy am bëgg a gëmloo xale yi ni bu leen toppatoo affaire politique wax leen ci football bi ci làmb gi ci leneen ak leneen léegi sax ñu ngi leen dugal ci ay pari foot yu kenn xamul ba duñu tal yéen a ngi reetaan rek xam naa ne da ngeen di xoos koy da ngeen di xoos naar bi loolu nag dañ leen di ndax loolu tabaxul seen avenir dañuy waxtaan ak yéen rek diggante mag ak rak mun nañu nangu nag ni ci jamono ji comme ñi waroon defar réew mi defaruñu ko ku nekk nu mu fajee ay góomam lay xool waaye waroo sax ci loolu dañu war a ñun yeewu am perspective xam ni lii yàlla teguñu ko te lu yàlla tegul nit rek nit mën na ko dindil boppam moo tax ñu ne leen seen avenir ñun bëgg nañu ngeen dund Sénégal bu gën suñu Sénégal ñun ndax xam nañ ni mën na ne ndax yàlla def na fi lu ne waaye dañ ko yor dañ koo téewul suñu bopp li ma tudd yëpp ci ressource naturelle bis bu ne saxaar gi romb fii di génne engrais seen chim di yóbbu zircon bi fii GCO département bi amu ci sax tali te dañ leen newoon bu ngeen ñu dénkee réew mi ñu renégocier contrat yëpp delloo si alal réew mi ci réew mi kon nun dañu am yéene ci yéen waaye yéen ñu mën a jàppale pour yéen a gi yegg yéen rek ko mën mooy dem leen ngeen bindu bu leen ngeen gëmloo ni lii da ngay perdre sa temps dem di rang suba ak ngoon jeune bu nekk fii xale lu góor yi ku nekk mën na jouer match 90 minutes wax dëgg yàlla dem uti carte électeur moo gën a yomb loolu kon ndem leen ngeen ut seen carte ku ci amul carte d'identité ëllëg demal nga ut sa carte d'identité bu ñu ubbee liste électorale yi nga dem bindu boo bindoo ba pare bu la dara xaddiloo su jaree dem jaabante téeméer yoon na nga dem ba jot sa carte électeur waajal 2024 génn voté massivement ba pare toog sécuriser vote bi parce que xam nañ niñ ko sekk loolu bu ngeen ko defee bésu élection heure bii mbir mi féete na bool bu boobaa nag yéen wàccoo ngeen ak ngeen xool ndax liñ leen wax suñu digganteeg suñu borom di ngeen ko gis wala du ngeen ko gis wàccoo ngeen ak ñun kon fii la Sénégal toll ñun suñu première responsabilité mooy di waxtaan ak nit ñi pour permettre leen ñu comprendre ñu xam lan moo xew ci àdduna lan mooy enjeu yi ak lan moo tax Sénégal ñu nekk ci situation bi ba tey sénégalais boo laal ma ngay jàmbat li ci gën a gàtt mooy dund gi moo dem 2012 saaku ceeb la xottu saaku ceeb la doon yor naan gaa yi dund gi seer na ceeb bi doon jar 250 fi mu ne nii mi ngi jar 450. lii mooy suñu combat lii la ñu ñëw waxtaan ak yéen bëgg a sijanteeg yéen bëgg a chartanteeg yéen parce que ñun duñu ñëw di diggee loolu weesu na sénégalais kenn mu leen nax ñëw su ngeen ma falee seen tali bi seen hôpital bi seen di déedéet
donte dinañ ko def am nañu yéene bi waaye xam nañ ni am na lu jiitu lool ci liggéey waaye dañ leen ne benn nit tabaxul réew dañoo bëgg ñu joxante loxo fasante kóllëre fii nun de bu ngeen ñu jiitalee du ñu sàcc alal réew mi te ku ci jël dërëm kaso nga jëm bu ngeen ñu jiitalee tubaab dootul noggatu Sénégal bu ngeen ñu jiitalee alalu réew mi dina des ci biir réew mi sénégalais yi ku nekk jot ci wàllam ñu séddale ko ci séddale gu maanu bu ngeen ñu jiitalee réew mi dina am jàmm ak afia ak démocratie ba kenn ku nekk am sañ-sañam ak yeneen ak yeneen ak yeneen lii lañu bëgg a chartoog yéen xam nañ ni ñi fi nekk yëpp am nañu yëg-yëg bi moo leen bàyyi fi ba heure bi waaye liñ leen di ñaan rek mooy ñu gën a takku gën a góorgóorlu parce que nag bu ñu ratee 2024 dina métti torop te dinañu toog di mat baaram di wëccax naan suñu xamoon kon yàlla tàccu nañu bi mu fi andee richesse yu bëri dafa meññal ci réew mi ab génération boo xam ne tekki na yaakaar askan wi moo war a sàmm loolu ba ñu mottali liggéey bi te gëm naa ni waa Cilmaxa dinañ ko def ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullah. ñaan góor gi mu ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw président Sonko ñoo ngi lay nuyu di la sargal di la ñaanal li may wax nag tënk bu gàtt lay doon daanaka lu xawoon niroo koy conseil lay doon jëmale ko ci xale yi nga wax ak jëmale ko ci yow mii ndax dama jàpp ne man fala nga ba pare loolu laa jàpp dama jàpp ne 2024 yow ay nekk président de la République loolu laa jàpp kon li may yëkkati ay conseil laa ko mën a tudd xale yi nag li nga leen ci wax doy na sëkk passif bu mat sëkk ngeen war a am ci seen i yëngutu ak seen i dal kenn bañ leen a jënd bu ngeen doon nit ñoo xam ne sax ñuy jaay la bañ leen a jënd ndax kuy jaay ku ne am ñu am sa njëg moom li yées ci doomu aadama nag mooy ku jaay ngor topp bi danoo nekk ci réew moo xam ne jaay doole dafay bari dafa am benn activiste polonaise bu ñu daa tuddee Rosa Luxembourg dafa amoon benn situation bu am solo dane indama yusbihu az-zulmu qanunan yusbihu tamarudu wajiban nee na saa boo xamee ne tooñ nekk na loi nee na doomu aadama bañ fépp day daal di nekk devoir tey wax na dëgg tooñ bu nekkee loi fépp day nekk devoir ci nit ki li ñuy dund kon dañuy war a bàyyi xel bu baax a baax toujours nag li ñuy dund noonu ak li ñuy wax moo di dañuy jéem a convaincre doomu aadama yi jëfandikoo wuñ violence physique jëfandikoo wuñ violence verbale defe naa ne ku amul argument mooy def loolu sax ku amul argument mooy jëfandikoo loolu bi ci topp mooy président dafa am ñaari article yoo xam ne bindoon naa leen daaw moom it ci situation boobu laa ko benn bii ma la tuddal léegi situation boobu laa def benn article am beneen article boo xam dafay wax ne as-sukuutu anil haqq shaytaanul axras ku gis dëgg noppi ca seytaane su lumu lu am lu mat a bàyyi xel dafa am benn borom xam-xam boo xam ne mi ngi doon dund Égypte ci 20e siècle bi ci premier kii bi ñu koy tuddee Jamal Din Afghan dafa def acte bu am solo ndax dafa doon dem ci quartier populaire yi di yee doomu aadama yi ni leen nguur gi ne noté ak ni muy jëlee seen droit ak seen i àq ak ni mu leen di néewale doole. yàlla dogal nag foofu xam nga ay police yoo xam ne police politique dafa am ñu dikk yóbbu ko ca buur ba ne ko kii kat mooy yàq gone yi maanaam li mu ci jublu mooy kii yee gone yi moo ne moom yàq la ci moom mu yóbbaale kurusam ci biir palais bi moom Jamal Din Afghan di yëngal kurus gi nii benn policier dikk ne ko xanaa yow da ngaa dof ñëw ba ci palais
fekk fa pour di yor sa bourse di ko wëndeel mu ne ko waaw kii foyee ay millions ci Sénégal ci ay égyptiens am ci droit man awuma droit jël sama course gi di ko foyee boobu taxawaay li ci topp mooy ñaar laa lay wax muy conseil yi ma lay wax man jàpp naa ne fa la nga ba pare mooy déclaration politique générale bi nga xam ne xalifa ci njëkk a nekk xalifa yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko defoon muy Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu dane fal ngeen ma day te gënuma leen ngeen topp ci man jàppale ma feeg di jubli ma leen di xamal ne dëggu kóllëre la fen trahison feeg maa ngi topp di respecté constitution bi na ngeen ma jàppale bu ma ko respecté du nag amul droit ci topp maanaam lànk leen loolu la wax booba te boobu mi ngi nekk 632 634 la nekk moom ñaari at dong la nekk xalifa ñu ñëw ci ki ci toppaat muy Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne 717 ba 719 moom it ñaari at rek bi ñu ko falee mu nekk amirul mu'minin daa dem fekk jooy jabar ja fekk ko fa Fatima ne ko yow koo xam ne dañ ne jullit yi ci adduna yaa leen jiite nga nekk fii jooy mu ne ko xam nga lu tax may jooy mu ne ko déedéet mu ne ko képp ku ci ak dégg jàmm ci li ma moom liñ ma dénk du ma jéggi siraat te yàlla laaju ma képp ku ci xiif te lekkoo wala nga mar te naanoo wala nga rafle wala nga war a te fajuwoo wala ñu gott sa aq du ma jéggi siraat te yàlla laaju moo tax may jooy fii président xoolal loolu kuñ dénk mu mel noonu nga xam ne wóor na lee yegg na ca yàlla da ko jàppale ca nguuram ba mu ko yoree dañu wax ne boo génnee asak sax doo am ko jox ndax ñëpp am na maanu ba moom la yàlla dimbali ci maanu nag dafa am solo dafa am benn philosophe politicien bu ñu daa wax joxaal dafa am benn bis muy jàngale maanu yemale nit ñi ñu ne ko yow da ngaa dof yaa ngi ci jamono joo xam ne yemale xam nga ne mënut am benn fu mu dem rek ñu yuuxu ko ne ko yow da ngaa dof yemale xam nga ne yemale amut mu ne kon day toxoo dëkk boo xam ne wóor na maanu yemale mun fa am dafay toxoo daal di jël mbax daal di jël bagage yi ñaari bërigo mu def ko ci benn takk bi bërigo mu def ko ci benn takk sëfir mbaam mi rek mbaam mi daanu moo ko tey nag moo ko ci yóbbu dafay jàngale am benn baay bu ne ci attache bi ne ko yow da ngaa dof xanaa mu ne da ngaa war a yemale sëf yi moo tax mu war a mën a dal ci kaw mbaam mu ne ah loolu laa wax ngeen ni nga jóge fi di yemale leen laa wax ngeen ne ma jóge fi c'est-à-dire kon jamono ci boppam lii dafa mat a bàyyi xel doomu adama yéen gone yi da ngeen a war a laxasaayu te xam ne réew mi ci seeni loxo lay mucc comme ni mu leen ko waxee. waaye nag na ngeen fexe ba kenn mun leen a jënd doomu adama war naa jàmbale boppam 5000 francs yi jox ko mu def ko ci poosam jël ci aw kartam wëlbati ko wommate aw bëyam jaayee ko ca daral ga 20000 francs jaayee boppam 5000 francs loolu mooy ndiku leen ko yéen xale yi surtout yéen xale yi. ñëpp la ñuy wax ngeen baal naa ko salaamaaleykum wa rahmatulah. aoudu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الطب بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض بحاجة كل مسلم اصبر صدوري اصلح اموري كسر قلوبي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق الناس الحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا jërëjëf mën na def seet mën na def merci waaw xam naa ko nooy na def mais xam nga depuis ce matin fu ñu mën di dem nii lay demee xoolal mbooloo mi waaw lépp rafet na xoolal mbooloo mi waaw mais kontaan ngeen mais li nga wax bàyyi na ci xel bàyyi na fari foot bi dégg ngeen yéen bàyyi na fari foot
jàll ah message bu leen wax jàll. téléphone bi bu ko ko fee. ay walaay ki lay faral. laay. Ouais, Diarra, il doit faire le résumé. Le micro.
Direction générale des élections. Ces élections internationales, beaucoup de pays, du Sénégal, ñoo ngi ci àll Cilmaxa bi di ñibbi di dellu Tiwaawan. Je peux pas écrire. waaw góor gi Guèye waaw il faut circuler le jour c'est pas sûr waaw c'est vrai loolu mooy suñu objectif mais xam nga rek nemmeeku tour bi. C'est pratiquement tout le monde qui demande la délégation donc loolu moo tax ñu guddee nii mais c'est des choses qui arrivent mais alhamdulilah ñaan leen rek dina baax. waaw ñii di suivre page bi te bëgg nemmeeku tour bi ñëw ci seen département wala ci seen localité ku nekk na bind sa département ak sa localité bi nga bëgg nemmeeku tour bi jaar foofu et peut-être à la fin de cette soirée là bi ñuy def débrief on va proposer à président mu ñëw seet si leen. Alors, prochaine étape Némékou Tour, on va vers le nord, vers le sud, dans le centre. Bu ñu jógee Tivaouane ku nekk bindal département bi nga bëgg président Ousmane Sonko et la délégation du Némékou Tour ñëw seet si leen. Ça va nous permettre de faire un petit sondage en live et en direct. Acca bind leen ñu xool.
noté aussi. li nga def sa kii bi moo garaaw rek. daal di tey wala daal di tey rek daal di tey waaw daal di tey rek bindu jadi ay di nga jëm ah waaw ay mo fi nekk ay wutal carte d'identité rek toog waaw demee de nah mo ñun dëkk bu mu joona dem noonu ci biir su réewu te Touba waaw bi ko ci xoolee Adama Ndiaye xool ko ci bi seetle ko dana Touba sori waaw soriwul waaw waaw man lay waxal